يا إلهي من له زاد قليل. ca mi ngi noonu bàkk bi jib na su bàkk bi jibee nag sama nijaay tonton Gallo Daouda Sall day daal di toog yëngu jàngal ñu li gën a fës ci bopp yenn kaay yi. li gën a fës ci bopp yéenekaay yi tey jii dañu koy tijjeek Walf Quotidien moo Walf Quotidien tey la mu xëyee dafa ne nag vers une hausse du prix des hydrocarbures ils vont encore nous pomper jëm ci li nga xamante ne moo di yokkuteeg wàllum gasoil ak essence ak lu ni mel loolu nag nekk na loo xamante ne Walf Quotidien mu ñu koy leeralal wala sax di ñu ko junju nee na nag boo moytuwul fa ñu jëm rek mooy daal di ñu pompé waat maanaam tegaat lu bëri rek ci wàllug koppar ci wàllug hydrocarbures yi moom Walf Quotidien xëyee ko tey ci xëtam bu njëkk bu ñu jógee ci Walf Quotidien dañuy dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Direct News tey la mu def direct dafa ne nag inondation à l'unité 3 de Kër Massar suite pas fin jëm ci le scandale des indemnisations de la discorde jamono ji ginnaaw inondation ya ñu nemmeeku woon ca unité 3 ci Parcelles ak Kër Massar fi mu nekk nii nag mbir ma mu ngay gën di law coowal l'inondation gi ba léegi fayagul li ko waral moo di indemnisation yi ak coow la ca judduwaat journal bi moom Direct News ñëw seeg ñun te di leen fàttali ne mooy taw ya nga xamante ne amoon na ci ay bésu tamxarit ja fële ca unité 3 bu Parcelles Assainies ca Kër Massar ba ñu ñëwee nag amal leen ak jàppandal ñu fa jëlee wala sax déplacé leen fi mu nekk nii ñenn ña ñu ngay kaas seeni droit ak wax ne jotuñu seen wàll ci ceddale mi moom Direct News ñëw seen ñun ci xëtam ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Rewmi Quotidien moom Rewmi Quotidien nee na affaire Cheikh Niass mooy waa ji ñàkk bakkanam ca ba ñu ko dencee maanaam ba ko caabi faree ginnaaw la vraie histoire dëgg gi dëgg moom Rewmi Quotidien di ñu ko xamle ci xëtam bu njëkk nee na nag ce qui s'est passé au commissariat ak it ki nga xamante ne moo di soxnaam mi réclamé nag ngir ñu amal geneenu autopsie leeral mbir mi moom réew mi loolu la xëyee tey ci xëtam ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Le Soleil tey la mu xëyee yaw saz nee na tirailleurs sénégalais mooy jàmbaari Sénégal yi nga xamante ne bokkoon nañu ca guerre ga nee na les héros d'une sombre tragédie les héros d'une sombre tragédie taxawaay ak jafe-jafe yi nga xamante ne daal dinañu ko dund donte ne ñu war a sargal lañu lu toll ci 1899 première parade ba la sa Caaroy 44 ak la nga xamante ne moo di wàllum déclenchement ak jafe-jafe yeeg musiba gi nga xamante ne dund nañu ko loolu yëpp nekk akuk taarix gu Le Soleil ñëwaat di ñu ko fàttali ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di 24 heures tey la mu xëyee nee na nag ñoom ñi nga xamante ne ñoo di jaaykat yi nga xamante ne respecté wuñ njëg yi ñu fixé ngir ñu war ko respecté jamono ji am na ay contrôle yu ñuy def ba tax na lu toll ci juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaari junni yu tegal juróom benn téeméer ak juróom fukk ci ay tonnes wàllum suukar daal dinañu ko jàpp nañu ko lu toll ci fukk ak juróom-ñeenti junni yu tegal juróom-ñeenti téeméer ak juróom fukk ci ay tonnes jëm ci wàllu ceeb tamit daal dinañu ko jàpp jëlee ko ci yenn ci ay commerçant journal bi ñëw ceeg ñun di ñu xamle ne contrôle bi mu ngi ci ñi nga xamante ne respecté wuñu prix yi ñu daal di fixé lu toll ci junni Le Soleil di ñu ko dëggalal nee lu toll ci junni ak juróomi téeméer ak juróom-benn fukk ak benn ci ay commerçant ñoom it convoqué nañu leen fa mbaxana doonee benn. ñu dem ci beneen xët ginnaaw bu ñu jógee ci 24 heures moom l'exclusif tey la mu xëyee nee na nag budget de 40 milliards à la ville de Dakar la ronde des vautours ginnaaw 40 milliards yi nga xamante ne ñu ngi koy séntu ci budget bu Ndakaaru ñoom ñi nga xamante ne ñoo di tànn yi dafa mel ni nag ñu ngi melestiku ku nekk di xëccoo ngir bëgg a bokk ca koppar ya l'exclusif moom la ñu daal di junj ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di tribune moom tribune tey la mu yéegal ca tribune am nee na rapport sur le crime organisé en Afrique insécurité le Sénégal classé à la 34e place wàllum crime ak jëfkatu ñaawteef yeeg faat gi ak ñàkku kaaraange Sénégal mu ngi classé wu nag ci fanweer ak ñeenteelu place ba moom tribune ñëw ceeg ñun di ñu ko leeral ci xëtam bu njëkk. yaw saz xam ngeen ne fi mu nekk ni kon wàllum jëfkatu ñaawteef yi ñu ngi wéy di def seeni mbir ba léegi. waaw fu ñu nag xam naa ni sama nijaay état bi war naa taxawaat geneen taxawaay.
parce que ñàkk bakkan yaa ngi bëgg a bari. xam nga kenn da ngay liggéey sax dootoo am dootoo wóolu sa bopp. doo ñemee dox bëccëg doo ñemee dox guddi. doo ñemee xëy fajar dem liggéey daane sa doole. nit nga liggéey sa alal ba war ko jariñoo ak sa njaboot. nit ñëw dëbb la paaka wala ñëw siif la ko yow dafa xaw metti. macha allah am na lu ci charia wax xam naa loolu borom xam-xam yi ak ñoom Oustaz Babacar dinañ si defaat ay émission pour xam ne ñi nga xamante ne ñooy këf ak fukkateeg faat bakken yi lan la leen charia teg ciy daan ak bu ñu leen jàppee naka lañ leen war a def. parce que maslaa yenn saa yi bu ñu jëfandikoon charia daal. waaw bu ñu ko jëfandikoon daal yaakaar naa ni. yu bari dina wàññeeku. yaakaar naa yu baree bari dina wàññeeku yi xew. waaw parce que yàlla daal nee na. ku rey nit te tey ko. nañ ko rey. ku dagg loxo nañ dagg sa loxo nee na même paaka sax boo ko jamee nit. te deewul. nañ natt paaka bi. jam-jam bi toll ñu jam la ko. day na wax tribune moom la xëyee tey moom Sénégal nekk ca fanweer ak ñeenteelu place ba ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar yow sax di critique tey la mu critiqué nee na Delta en phase terminale wàllum Covid 19 baisse continue des indicateurs nee na jamono ji nag wàllum Covid 19 mu ngay wàcc bu baax a baax Delta dafa mel ni dafa nekk nag ci njeexitalam mu mel ni yàlla na fa doxee jeex. loolu xam naa sama nijaay dina ci xam naa na ci xaw a xuus tuuti. comme Delta baa ngi wàcc daal. Delta la ñu wàcc rek oustaz ree ndeysaan xel maa ngay commencé daal. du man rek ree di. même docteur sax ree na di. ak ñu ñuy suivre. Libération bu ñu demee ci Libération yaa oustaz wàllum scandale mafia spécialisée dans le trafic de migrants encore débusqué à l'AIBD ñenn ñoo xamante ne dañ doon amal ay tukki gu jaarul yoon. ak njuuj njaaj maanaam wàllum mafia nag la ñu daal di teg loxo fële ca AIBD yenn ci ay passeurs ñoo xamante ne ñooy jàppale ñenn ci ñu tukki ci lu jaarul yoon teg nañu leen loxo foofule ca AIBD lu toll ci 300 à 800 000 francs CFA ngay joxe ngir ñu mën a fexe rek njuuj njaajee ba nga daal di tukki. mais ci avion bi ngay jaar. ci avion yi ak passeport yu jaarul yoon nag. doy na waat Libération ñëw ci ñun. am na benn xarit boo xam ne sama xarit bi tukki ne fu na jaar na fa jaar na ci ndox mi dem. bu àggee ñu indiwaat mooy ñu daan jaar ci ndox mi bu ñu demee ñu jox leen sandwich indiwaat leen. jaar na yoonu suufi ci Maroc. waaw dem na ba jub kii. ndeysaan ci désertu Algérie bi lañ leen sànniwaat. mu dellusiwaat ne bu ñëwee benn rakkam. fexe ba ñëw na ko naa jox sama kayit nga ñëw ci nga dugg ci comme niroo nañu. jox ko ay kayitam. mu jaar aéroport bii bu Dakar bi jamono yooyu aéroport bu Dakar xëy dem. àggee aéroport Espagne gaa yi dëppaat Espagne ñu téye ko fa ni ko da ngay wàññi ko. mu ne moom nañ ko rey ñu ne ko boo wàññikuwul dañuy tëj. te bu ñu tëjee dañuy duma yoo xam ne nga delluwaat sa réew mooy gën. mu dellusiwaat mais bi ñuy wàcce aéroport fi ak costume bi. gay naa ko monsieur moo ne monsieur. mais man dimbali leen mooy man suba laa fi xëyee. suba laa fi xëyee wax dëgg de dimbali leen mooy yéen a ma car ci suba laa fi xëyee ngeen am moo ne. xëy soxee koogul ñëwaat ngeen naan ko moo ne. Sénégal dem. yaa moo génn ci aéroport bi kay. waaw faaw ñu ne ko moo ne. xam naa su ma déggee dina xam moom dina xam kan la am na ñoo xam nañ kan la. waaw boo paree nga dégg ko waaye. source A tey la ko xamle nee na un couteau à double tranchant nee na investiture jëm ci candidat majorité élection locale yi ñu jëm nag dafa mel ni paaka ñaari boor la nu mu fa nekkee paaka ñaari boor ñenn ñiy sàkku samp seen dënd ngir doon te amuñu génn popularité ñu jiital leen te amaana askan wi àndoon ak ñoom est-ce que du doon lu leen mën a nasaxal source A ñëw ci ñun ci ay leeral ci xëtam bu njëkk ñu dem ci Vox Populi nee na on a le sentiment qu'on nous a lié les mains ñoom ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci wàllu yëngu-yëngal moo xam ay ñoo lànk ak ñu ni mel ñoo ko daal di xamle ginnaaw ba nga xamante ne moom mi nga xamante ne moo di Aliou Sané nee na événement yi xewoon ci février mars ba rek kii di xalif général des Mourides yëkkati woon ci ay kàddu ba ñu arrêté woon seen yëngu-yëngal gi ñoom nag Aliou Sané nee na dafa mel ni jamono ji dañoo takk suñuy loxo rek ba mënuñoo def dara waaye nag ngir mën nañoo fexe ba Macky daal di respecté waat askan wi wala teguwaat ci yoon bi ci ay waxam moom Vox Populi ñëwaat ci kàddu yi kii di Aliou Sané ci xëtam bu njëkk 87% des commerçants respectent les tarifs ginnaaw tarif ñenn ñi ñu jàpp ak ñi nga xamante ne respecté wuñu prix yi
téeméer boo jël nag juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar yi ñoom respecté nañu prix yi nga xamante ne fixé nañu ko ku ko respecté wul nag ñi nga xamante ne ñooy contrôleurs yi ñu ngi wër mën nañ la teg loxo yóbbu la ca ndungu siin loolu de yaakaar naa ne respecté ko moo gën. Moussa Diop Moussa borom tukki bi de mi ngi may envoyé message. nee naa la boole agresseurs yi. le témoin le témoin ñëw ak ñun ci lutte contre les inondations de la banlieue. Des experts de l'eau et l'assainissement montrent la voie ñi nga xamante ne ay experts lañu ci wàllu ndox ak wàllum assainissement nag jóg nañu ngir joxe seenu xalaat gis jëm ci inondation yi ndax yàlla déwén mu bañ a amuk mbënd. Le témoin ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk. L'As moom nee na plus de 1500 commerçants interpellés moom da ko daal di dëggalaat nee na lu toll ci junni ak juróomi téeméer ci ay jaaykat teg nañu leen loxo ndax respecté wuñ prix yi ñu daal di tënk. Près de 800 femmes et plus de 3700 bébés sont morts en 2020 ñi nga xamante ne ñàkk nañu seen bakkan ci wàllu yaay ak doom fii ci Sénégal juróom-ñetti téeméer ci ay yaay ñàkk nañu seen bakkan lu toll ci ñetti junni ak juróom-ñaari téeméer ci ay bébé maanaam ay tuuti tànk liir yoo xamante ne rek ñàkk nañu seen bakkan ci atum 2020 nekk bilan gu ñu daal di génn laas ñëw ceeg ñun ci xëtam ci ay leeral. Le quotidien affaire Cheikh Niass la wax une mort difficile à enterrer ba léegi mënuñoo fexe rek ba bàyyi Cheikh Niass mu daal di noppalu ñu ngay yëkkati ay autopsie lu ko faat ak nu mu fa demee ak coow li ne cour moom Le quotidien ñëw ci ñun duñu ko junj ci xëtam. ñu dem ci beneen xët moom la ñu koy tëjee wàllum tàggat yaram record dafa ñëw nag ci Sénégal Namibie la tanière se remplit seul Sadio et Boulaye manquent à l'appel jamono ji ñoom ñëpp daal dinañu teew ba mu soof rek kii di Sadio Mané ak Boulaye jëm ci seen match Sénégal Namibie xëy na dinañu ñëw tey record ñëw ceeg ñun ci xëtam. bu njëkk stade nee na la danse des binationaux de Cissé ñi nga xamante ne ñoo am ñaari nationalité nekk Sénégal ak France wala Sénégal ak beneen réew nekk doomu Sénégal ak beneen réew jamono ji nag ñu ngi rek teew ci groupe bu Cissé bi ku mel ni Kalidou Koulibaly Bouna Sarr ak ñeneen ñu ni moom ñu mel ni ñoom stade moom di ñu ko junj ci xëtam nee na sunu lamb moom la ñu koy jeexalee nee na Modou Lo Ama Baldé du 25 décembre 2021 la guerre des mots fait rage jamono ji ginnaaw ba ñu jàppee Modou Lo Ama Baldé ñaar fukki fan ak juróom ci weeru décembre gi ñu jëm insha allahu fi mu nekk nii ku nekk yaa ngay xas sa morom ak it xool naka ngay mën a def rek ba mën a dox ci maayinam ba ëllëg nga mën a am ndam yaa oustaz loolu gën a fës ci atug yëglekaay. du maayin mooy bopp de. waaw xel quoi mooy. yuur kon xel mooy maayin. waaw d'accord loolu man naa ko laaj docteur macha allah kon ñu jaajëfal bu baax a baax xam naa ni yaatal geeg yàkkili gi